alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tidiane. Buuru Kano mi noonu di ñëw di ànd ak sëriñ bi Buuru Kano Buuru Kano Buuru Kano Buuru Kano mi noonu buur baa ngi nii ànd ak sëñ Macky Ibrahima Niass moo nekk noonu mu ngi nii di ñëw ci Buuru Kano oh ci mooy pale bi gis nga kii rakk buur bi la toog na ci suuf beneen rakk buur bi rakkam yi toog nañ ci suuf gis nga beneen rakkam a ngi nii gis nga dañuy ñëw sujjóotoo dañuy ñëw nuyoo ko gis nga ni ñuy nuyoo dañuy ñëw sukk nuyoo bokk ci gouvernement am gis nga nii la ñuy def nuyu ko dem gis nga ni ñuy nuyoo pale baa ngi nii mooy pale buur bi muy Amiru Kano xalifa bi moo toog nii ci wetam Serigne Cheikh Mouhamed Mahi Khalifa Khalifa Cheikh Ibrahim Niass Buuru Kano Alhaji Aminu Doomi Ado Bayero mu ngi lay tertu fii ci kër Buuru Kano mu ngi lay tertu yow ak ñu nga ànd doomi Baye ak Seet Baye ñu ànd ak yow ñëw ci siyaar bi fii kër Buuru Kano mu ne sëriñ bi fii sa kër la fii sa palaas la seen kër la seen dëkk la seen nit la loolu moo tax buur bi du wax dara yow yaa am kàddu booy wax ci yow yaay nit wax. dégg nga buur bi lu mu wax nee na ko fii sa kër la fii sa lépp la yow yaa am pour wax ñoom amuñ pour wax loo def rek noonu la war a def. xalifa bi mooy wax fu mu nekk nii. mazaje ne guda biyu sarki alhaji Allah ya jaddada masa rahama da Maulana Shehu Ibrahim su biyu sun buur bi di wax umma da musulunci si buur bi di wax danañ ko traduire en wolof. a gari wanda yake mai kyakkyawar ƙasa suka noma wato gona wacce take yanzu ga suna fitar da 'ya'ya da kuma ganyaye ya ce waɗannan mazajen guda biyu sarki alhaji da maulana Shehu Ibrahim duk inda muryarsu ta kai duk inda kafarsu ta kai duk inda motsinsu ya kai sai ka ga albarka ta mamaye wannan wurin sun kasance suna ɗauka kalmar ubangiji har ƙarshen duniya kalmar Allah ita ce sama mai ɗaukaka ta ma su ne a sama. Da ce to saboda haka wannan addu'a ta shi Khalifa Shehu Mahi da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake to tarihi ne yake laifin ta kasa. An san gida ne na wato tarihin mutunta ɗan adam da kuma kowane ɗan adam da renon ɗan adam sai ya zama abinci. Allah Ubangiji ya ƙara muku girma ɗaukar da daraja Allah ta yi sarki.
kuma Allah ya tsara muku ƙwarin gwiwa wajen wannan jagoranci ya ku. Allah ya buɗe mafi zukatan bayansa su so ku su ƙaunace ku su yi ku biyayya. Kuma Allah Ubangiji ya sa muku son bayan Allah da tausaya muku. Yace wannan bala ne da aka yi wacce aka yi kakai yake to kuma mun gani ko mun gode mun ji daɗi. Yace ai da gaban ƙasa ne ba yanzu ba za a yi masa da haka ba. Yace ce ba yace to Allah ya yi sai muna godiya ga wannan bala ne da aka yi mana. Sunday Kano kuma sana bismillah assalamu alaikum wa rahmatullah sai tam ñu ngi sant yàlla fu nga xam ne boole nañu tey ñu ngi nekk sa kanam mu nga xam ne yow yaay jiit ci affaire tariqa tijaaniya wala feebar ibrahimiya yow yaay jiit tey yàlla may nañu ñu ngi nekk ak yow ñu ngi nekk sa kanam lii lu jar ñu sant yàlla la ñu ngi sant yàlla ngir lii ñun yàlla sax. masu ƙarin godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana na kuma gode wa shehun da wannan ziyara da girmamawa da wannan gida namu da garin Kano da yawan albarka da addu'o'i magana. mu ne mun seen sant yàlla itam parce que lii lu am solo la mu ngi lay gërëm sa siyaara bu nga andi woon fii ci kër buur Kano sa siyaara bu nga andi woon fii ci Nigeria dëkk Kano bu nga xam ne dëkk bu am barke la bàyyi ñaanal na ko barke yàlla may na ko barke ñëpp xam nañ ne Kano dëkk bu am barke la loolu seen ñaan la paap la yàlla ku yàlla fay ak lu gën a baax lu gën a baax lu mu def yàlla ku yàlla fay. yanzu muka fita shekara guda ta yi tashin magabatan don haka wannan ziyara ta zo daidai da lokacin da muke murna muke gode wa Ubangiji kuma za ta zama ɗaya daga cikin ziyarorin da ba za mu manta ba a rayuwa. ñu ne mu ngi sant yàlla bu nga nekk xalifa yàlla mu def nga ñëw ci jamono boo xam ne moom am na at buñ ko kon mu nekk buur Kano lii daanaka lu ñu kontaan la lu ñu sawar la daanaka daal lii bisaara la yàlla dana tax mu am sa ñaan ak sa ndimbale itam ci affaire yi doxal nguur gi bu soobee yàlla. za mu ɗau wannan dama mu fara godewa shugaban da irin karɓa da aka yi mana lokacin da muka kai ziyarar ta'aziyya da ya ba da shi a kauna wata da bayan iska. mu ne itam balaa wax bi gudd dafa bëgg mu sant la taam bu mu demoon Kaolack tertu bu nga ko tertoon tertu buñ ko tertoon ci Médina loolu wax dëgg yàlla seet na xolam loolu du ko faate faatuwul ko du ko faate moo tax lay gërëm la sant surtout yow liñ nga def gis na ko xam na ko dañ ci xolam loolu moo tax daal mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm ak xeet bu ma ko pertoon temps bu mu la siyaamoon temps bu mu siyaamoon Kaolack. na addu'ar ya tafi mu da zo lafiya da dukkan masu majalisa da sa ya ziyara lafiya da sa ya zama lafiya da mayar da shi da wani da lafiya. mu ne mi ngi ñaan yàlla ni nga génne sa kër ci jàmm ak salaam yàlla nga def ziyaara fépp fu nga bëgg a dem ci réew mi ci àddina bi yàlla nga dem ci jàmm dellu sa kër ci jàmm ak salaam yàlla def loolu. ba zai yi dogon tawaji ba domin dukkan maganganu da ya fito daga bakin ke a nufin wa'azi ne da
nasiha da kuma addu'o'i waɗanda muna da yakini Ubangiji ya karɓi. mu ne duma guddal suma wax parce que sëñ bi li nga waxoon suñu xalifa li nga waxoon wax nga lu am solo loo xam ne xam-xam la waate la ñaan la loolu moo tax sa waxtaan mat na sikk moom loolu moo tax moom du mën a guddal waxam Sai dai mu ne ba mais nag idan muka sami da shugabanni irin waɗannan ba za mu basu su tafi ba ba tare da mun nemi albarka daga gare su ba. mu ne mais nag même ak lu wax sànq mel ni ñeen bu tasee ak ñoom du leen bàyyi ñu dem il faut ñu saaku ñaanam déglu leen wax ji bu baax barkeel. déglu leen wax ji bu baax lu mu Inda muka san za a tare mana hawayen mu faɗi magana da ke mu ne loolu moo tax dafa war fépp foo xam ne bu laajee dara danañ ko defar moom dana ko laaj fii place bu muy laaj ñaan la fii place bu muy saaku barke la loolu moo tax daal mu ngi koy saaku xam na ne duñ ko ko ñaata jox. na roƙon shehi da ci gaba da abin da ya saba na addu'ar Allah ya ƙara kafa wannan gida da masarautar mai da ci gaba da ɗaukaka. buur bi mu ne sëriñ bi li nga waxoon sànq ñeneen ñi ñaanal kër gi mu ne maa ngi sàkku ci sëriñ bii Ya jaddada addu'ar Allah ya ci gaba da ƙarfafa imanin malaman mai da tabbatar da su a kan biyayya da wannan ɗabi'a tamu da gudu tarki na daidaiti kamar yadda aka samu a kai. mu ne itam sëriñ bi mu ngi leen ñaan nga ñaanal suñu mbokk yi taalibe Baay ñu nekk fii ak suñu sëriñ ñu nekk fii ñu gën a jàpp ñu gën a dëgër ñu gën a jàpp ñu gën a dëgër ci affaire tariqa bi ñu gën a jub ñu gën a continuer ci affaire bi jàpp tariqa bi parce que jàpp tariqa bi lu am solo la ci dëkk bi lu am solo la ci doomu aadama lu am solo la ci àdduna lu am solo la ci àllaaxira. ñu ngi saabu ci suñu sang xalifa suñu xalifa nga ñaan yàlla Nigéria yàlla na dem yàlla na am na nekk dëkk jàmm fitna bu ci nekk yàlla ko yàlla dindi yàlla andi jàmm ak salaam ci Nigéria loolu yàlla mën na ko bu ngeen ko ñaanal dëpp du ngeen ñaan yàlla yàlla dana ko def yàlla sàmm suñu diine ak suñu tollay yàlla may jàmm ak wér jàmm wér ci suñu yaram ak jàmm ci suñu dund suñu sëriñ ak suñu papa ak suñu sang ñu nga xam ne gaañu leen yàlla yërëm leen ba xare leen ak jàmm jërëjëf voilà maa ngi gis jam yi jërëjëf kuy sonn ndax yéen te itam sëriñ bi maa ngi lay waxal suñu sëriñ bi nekk ci dëkk bi toujours ñu ngi ñaanal dëkk bi ñu ngi ànd ak man ñu ngi nekk ak man lépp lu ma bëgg a def dama leen ko ñu du waxtaan ba jëf du gën a leer loolu daal lu am solo la ma wax sa kanam parce que fii sa kër la ñun ak ñoom sa nit lañ. Asalaamaaleykum. jóg nañ lépp luy buur bi di def kenn du ko gis dañuy firi seen dara yi lu bëgg a def kenn du ko gis mu ngi noonu seen livre bi moo nekk noonu bi nga xam ne képp ku dugg ci palais bi di nga bind wane ne dugg nga fi bésu nangam di nga wane ne duggoon naa fi bésu nangam signé naa ko al Amir Kano moom moo wax ne tariqa bi nañ ko téye muy tariqa tijaan bi moom lañ am ndax bàyyam wax naa ne leen seen maam
moo ñëwoon ca Makka ànd ak Baay. tariqa bi mën nañu waxee ne ci buuru Kanu la tàkkee faydu bi ci buuru Kanu la tàkkee ba yàlla may ko tey moom mii nga xam ne moo toog nekk buur moo wax ju rafet ji nee na mboole muqaddamu Baay yi nekk fii mu ne wax dëgg yàlla mu ngi fi xaaral ma ñëw jël ko en direct li sëriñ bi di bind sëñ Màkke ngi noonu toog alhamdulillah ñu ngi nii Mohamed al Khalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass moo jëloon livre bi noonu bind na ko bind bu rafet boobu pour wane ne taarix ñëwoon na fi wax dëgg yàlla ke ngeen gis mooy Mouhamed Nafi Khalifa Cheikh Ishaq Rabiou ke tamit nekk doomu Ishaq Rabiou moo daanaka moo yore programme bu ñu nekk fii ci Kanu ñu nekk ci palais buur bi wax dëgg yàlla délégation bi yëpp nekk fi wax ji rafet na jëf ji rafet na kontaan nañ wax na sëriñ bi ne ko delloo naa la nguur gi ma doon delloo naa la ko mu ngi noonu xawra mu ngi noonu yaa nda kilifa bi Cheikh Makki Cheikh Mahi ñoo ànd noonu buur bi nekk nii ñu nekk ci gannaaw ñu ñooy tag yi nga xam ne gis nga li ma la wax danañ mat 1 mètre wala 2 mètres dañ koy mat ñoom ñoo nekk nii alhamdulilah kii moo nekkoon sorry gis waaw gis nga buur yaa ngi nii moo la buur yi bu njëkk ba keneen kii ngeen mën a xool Aba Bayero moo nekk nii mooy kii moo ñëwoon ci Baay gis nga ko ñoom ñu musa falu waaw moo ko nekk 1953 waaw mu ngi nii ku ci nekk kii mooy seen baay kii moo nekk moo daje woon ak Cheikh Ibrahima Niass waaw keneen kii moo ci tegu woon après kii tegu ci kii nag mooy ku mujj ku ñu wàcce moom directeur la borom xam-xam la ku dégg arab la buur baa ngi dama doon wane photo yi buur baa ngi ni buur baa ngi amirul mu'minin amir Kanu mu ngi noonu dégg nga gars yi si ka gis nga xala waa ji gis nga dagam yaa ngi nii waaw gis nga de li mu yara nii di ko yuuxu gis nga ko mu ne dal leen la ñuy wax dal leen buur baa ngi dimbale sëriñ bi muy dugg